waaye ba mu meree ndax dane woon aawo bi bokkul ci kër gi de moo ko waxoon wallahi moo ne woon aawo bi bokku ca am na fi temps sax jaay na ko fi càccum ceeb mu ne waaw moom kay bu jógee fa mu cene ba ñëw fi rek sàcc si ceeb moo ko fi tax wallahi aaw bi démb indi na ko police te musul nangu aaw bi am soxla ci kër gi su ko musaan aaw Omar papa Omar mi mu ne moom la def turam ci kayit bi dene woon kooku comme day xool bokkul ci kër gi amu ci wàll waaye bu mu demee ba mer moom moo ko woo téléphone xoolal moo tax démb ba mu ñëwee accident gay bu mu gisee kooku dene waaw madame bii ñëw tey de moom ñëwul woon mu ne waaw man maa ko woo parce que silmaxa yi dañ koo bëgg a nax féetewoo kër gi moom du ci am wàll te wallahi ci kaw asamaan la jëm waat laa mën a def billahi pam ñaar dene woon awa bokkul ci kër gi ay njabootam bokkuñu ci mais démb daal moom moo ko jëli cene ba indi ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. alxuraan de Kër Mbay Fall laa ko commencé woon jàngee te ci vidéo bi nag Pam Ñaa moo ne woon léegi moom mun naa wut ku ñu jàngal léegi nag am benn waay bu woo sama papa yal na ko yàlla yërëm. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim samin alim mina shaytaani rajim yal na nu yàlla musal ci cat musal ñu ci teq yu bari ñuy nuyoo rek ak a siyaar te xam ne rek lu waay mën a dégg rek ne xam ne xew-xew yee bari léegi rek waaye Pam Ñaa ci boppam séentu wuñu woon ci moom lu mel nii séentu wuñ ko de heure bi daaw de kuñ ne woon dina demee nii dañ koy weddi waaye nag ku dul juum yàlla bind ko ku dul juum moom kooku amut man di ci sama côté nangu naa ne dama juum de nangu naa ko de waaye njuum te ji de jaaxle bu rëy moo ko waral jaaxle bu rëy moo waral loolu nga xam ne tey bu doon Mamadou mi moo ma ko def sax tooñ ma te xaw ma nu may def foofu rek laay mujjeeg moom jaaxle daal la ma jàpp waaw mais Pam Ñaa de yàlla seere na ko def gi mu def ci ñun ci at mii mënuñu ko fay de yàlla kese nag lañ koy bàyyee nda yii yépp du dara suñu borom moom la mu koy fay dana ko fay waaw. problème bi de li ko gën a wundu kayitu kër gi la noonu nag dañoo foogoon ne boo tabaxalee nit kër surtout nga ne te yàlla tax moo tax nga def ko nga dem ci jaamu yàlla yii di julit comme yow ñu dajale seen alal jox la nga daal di defar bu mu train bi nga jox seeni boroom dama foogoon ne caabe kayit mooy ànd ñëw dama ko yaakaar rek di andi boole woon na ko it nag andi ko ba teg ko ci loxol Omar Sow boobu mu ngi dund waaye nag boolaa sanca bi tas ñëw na ba jëlaat kayit bi ñun nag li nu gën a jaaxal mooy li ko tax a jël kayit bi ba tey waxuñu ko li tax mu nangu kayit bi mu jàkkaarloog ñun ne nangama taxoon ma yóbbu ko leeraluñu ko ba tey
rek jékkee-jékki rek jël kayit bi ah waaw xam nga Omar Sow moom nit la koo xamante ne xëccoowul dara moom xëccoowul dara ba mu yónnee sawru rakk ji la yónni mu ne ko demal Baye Omar jox ma kayit bi kooku ba mu ñëwee mu ne papa Omar pap nee na nga jox ma kayit bi Omar ne ko waaw moom lan lay doyee kayit bi mu ne nee na daal nga jox ko daa am lu mu ciy def ah Omar tamit daal di ko koy jox ñun nag waxaatuñu lu ci jëm nag ñu noppi rek waxaatuñu lu ci jëm nag ba ci temps yi ah ñuy commencé di dégg nag ay dégg-dégg yoo xam ne daal ne ñun dañoo bëgg a jaay kër gi waaw ba ngeen jógee Ndakaaru ba tey rek le wu leen waaw parce que nee ngeen daal papa Omar dem na yoonam ngeen bëgg a saaxee kër gi waaye kër gi kenn ko saaxe coow li bari daal ñun tam ñu ragal ñu tiit ak àll bim ñu def nii te àll bim ñu indi nii de yàlla xam na ko teyeef la de ndax kero bu mu commencé di bale ak a defar pour samp dara la fi Ibrahima Jeeju lañ ko yónni fii mu ñëw Omar yónni ko fi ne ko demal xoolal ma ndax man jeboot laa Pape fa mu nar a tabax demal xoolal ma ko Ibrahima Jeeju ñëw fii ah daay di ñibbisi ci ngoon gi mu ne papa Omar man de yàquma seen diggante waaye lee ma gis de munu leen faa dëkk yéen de munu leen ko su ngeen ko commencé it dana di ngeen ko mos a génn da ngeen fa mos a bëgg a génn mu te munu leen faa nekk foofu sàmmkat yee fa nekk yéen mënu leen faa nekk amul kenn ku leen jege amul wax naa leen ko de ci teel léegi sansel kër gi Omar daal di nekkoon wool ma ko mu woo Pape ñaar rek mu ne ko Pape damaa bëggoon ñu sansé kër gi mel ne Pape yow yaa def almet rek nga taal ah yow papa Omar man dinaa la defaral kër nga di may jaay ay gore di ah nga di may jaay moom sa bopp ngay wone ne maanaam fi mu ne dañ laa jox alal te man aw ma fu ma dëkk sama kër baay laa nekk kër ga dafa xat ma bàyyi fa sama kër baay ma ñëw fii di la tabaxal nga di may jaay yéen ngeen may jaay ay affaire yi góore di ngeen naan da ngeen di sens kër gi kenn ko sax fii laa koy tabax fii laa ko wutee fii laa koy tabax ku mën dëkk ku mënul bàyyi ah Omar mu ne ko ah waa baax na Omar moom ba tey waxul daal dene ko baax na foo ko def baax na jéen sax maa ngi jéggalu Omar nekk fa di jéggalu ma ne ko Omar looy jéggalu moom kay fi mu ne nee na moo yor sunu alal di nu defaral fam nu nar a defaral baaxul bugguñu ko te itam arrangé wuñu julit sax du ne bugguma danga naan arrangé wu ma ndax fii yéen gis ngeen fii ni mel fii silmaxa munu fekk génne boppam dëgg la de ci biir ndox nag la nu jële woon ci salte bu métte ci jaaxle bu métti la nu Pape ñaa jële woon waaw bu métti boo xamante ne waaw waxtaan nañu kay ndax woo nañu chef de quartier waa ji nii xaw ma Mamour Dërgan Mbow waaw kooku woo nañ ko mu toog mu indaale ay gaayam ñi nga xam ne war nañoo fekk affaire bi léegi ay kilifa nag bu ñu toogee damaa yaakaar ni yow dangaa war a seet mooy comporte wo doo jaay rek ne man nii laa tollu rek waaye Pape keroog dafa mel ni daal daa am lu manqué ci moom daal amul kenn ko mën a wax dara rek ba mu tontu rek wax ju kenn xam léegi mu ne yow mère Fatmata yéen a may woo fii ba pare ngeen may indil ay problème mère Fatmata lu ngeen bëgg ma ne ko Pape ñun suñu bëgg-bëgg rek mooy lii munuñu fee toog amuñu kuñ fi nekkal loolu aayul mu ne man de lépp lu ma wax loolu sénégalais yi moom la ñuy jël moom la ñuy déglu su ngeen fi indee ay problème yi tam yéen ay perte rek mais man moom lu ma wax sénégalais yi man la ñuy xaar lu ma wax ci sama gémmiñ moom la sénégalais yi di jël moom la ñuy jël féetewoo maa koy féetewoo dégg bi ma ne ko waa baax na ba tey mais ñun daal mënuñoo toog fii moom te amuñu kuñ fi nekkal te yaa ne woon di nga ñu wutal gardien di nga ñu wutal mbindaan yëpp yaa ñu ko digoon waaw. est-ce que jàpp nga ni bi mbir mi amee est-ce que jàpp nga ni gënul woon ñu waxtaan ba trouver solution moo gën ngeen koy déglu police parce que ñu bari jàpp nañu ne yéen Pape Niang dafa sonn si yéen ba tey bu andi leen fi nga xam ne mooy Tivaouane est-ce que mënu woon dina la fekk ngeen waxtaan ba leen fi nga xamante ni mooy police. waxtaan nañu de waxtaan nañu képp koo xam ne war nañ koo woo waxtaan ak yow waxtaan nañoo ngi yow képp ku ñu war a woo waxtaan ak moom rek waxtaan nañoo ngi moom def tolloog ni daal jaaxle daal moo ñu ko def loo waaw. affaire bi yoon bi fan la mujjee. ah affaire bi de démb de xanaa xam nga keroog ba ñuy waxtaan dafa wax ne Ibrahima Diédhiou du ci bokk te Ibrahima Diédhiou moo tax ñu xam ko Ibrahima Diédhiou moo ñu wonaleeg moom moo tax ñu xam ko
te Ibrahima Jeeju it moo xam situation yu garaaw yi moo tax bu bëggee wax rek mu ne ko déedéet Jeeju yow moom doo wax ci sama kanam bu bëggee wax rek moom mu jóg taxaw ne déedéet Jeeju moom bu naree jël parole rek man ma dem déedéet fii waaye démb de bu mu jàkkaarloo ak Jeeju wax na li mu bëgg a wax de waaw déedéet police ngaamul de waaw foofu daal bañ fa waxtaanee daal ba ñu wax lépp li ñu bëgg a wax ba pare léegi moom dafa jóg taxaw daal di génn ci biti xam naa boobu man sax génn gu maa ngi ci di waxtaan ak Azida Gaye léegi nag mu daal di génn fekk xale yi toog ci biti mu ne leen maa ngi nii tribunal laa jëm li ngeen wax di yépp di ngeen xam ne yéen ak man lay doon waaw tribunal laa jëm moom Pape. léegi police ñoom lan lañ décidé ci mbir police ñoom de dañoo wax loo rek ñu wax ñuy bind ñoom waaye ba tey wax ñu dara. teg sunu laxa ci. waaw. waaw nee na nañ ko dégluwaat Azida Gaye nee na nañu dégluwaat moom mu wooñu waaw. yow yaakaar nga ne taalibe Cheikh boo xamante ne da doon ñëw di siyaar si toujours ngay ñëw di dugg ci oto yi di siyaar si ñu tabaxal la biir kër Tiwaawoon kër léegi yow xalaat nga ko jaay musul nekk ci sunu xel ba Omar Sow di dund ba tey loolu musuñu koo xalaat. kon turu jaay bi muy wax si mbir mi si problème bi ana am na si wala turu jaay bi nga ca dégg de moom moo ko tudd moom ci boppam moo ne silmaxa yi dañoo bëgg a jël kayitu kër gi pour jaay kër gi ndax ñoom ba ma leen fi indee ba tey Ndakaaru la ñuy xalaat foofu moo ne ci seen xel te itam seen kilifa yi ñu àndal ci kër gi ay foofu kilifa lañ ñoom ñoo leen bëgg a jaayloo kër gi waaye kër gi de kenn du ko jaay te kayitu kër gi duma ko joxe mbokk mënul tax gendarmerie sax bu ngeen fa demee Touba ak Tiwaawoon amul kenn ku ngeen fa mën a indi ku tax kayit bi génn wallaay moo ko wax de du ma ci fen de du ma ci yokk ko dara duma ko ci yokk ndax jaraluma ko nii daal la waxee. xoolal àll bi ni mel rek maire bii fi toog daal ak paa bi nee nañ ñoom dañuy julli ji Louga lañ jëm mais ñaar ñii bu ñu génnee ñun kan lañ fi nekkal du gis nga xale yu ndaw yeeg ñun ñëpp ay silmaxa lañ bu ñu génnee ba dugg ci biir ñax mi moom yaakaar naa waaw kay waaw dañoo waaw loolu daal lañ soxla waaye ñun kay dañuy dëkk moom ak fu ñu mën a dem itam ñaan nañu sunu borom bés bu xamante ne bu ñu génnee ñu dégg kuy wax ci sunu wet dañuy ñëw ci sunu kër waaw loolu daal lañ xalaatuñ ko de jaayuñu ko de xalaat waaw loolu daal mooy sunu soxla waaye terrain yi mu jaay ak yooyu yëpp garaawul na lekk lu mu ci lekk baax waaw jaayal nañu terrain ca Tivaouane Peulh ne ci kër gi la ko def waaw jaay terrain bii nii kër gi da koo xaaj terrain bii ñu ko joxoon nii fii da koo xaaj mu jaay lee tabaxal ñu lii waaw boo génnee di nga gis fondement bi mu ngi noonu nee na da koo jaay man nag ma jaaxle nag ma ne Pape Niang nag moom xaalis biñ ko jox mu ne yeneeni réew jox nañ ko xaalis mais xaalis boobu yëpp fan la ko def ba mënut a yeggale kër gi ba yelwaan di dajale naan sarax leen ma yeggale kër gi ana xaalis bi. waaw ndax kër googu bu mu koy am ñun dañoo jékki-jékki rek dégg rek jéeju ñëw ci ñun rek mu ne soxna Fatmata ma ne ko mu ne am na lu ma dégg papa wax ko te yéggul bu baax di ma ne ko mu ne moom daal am na ko woo téléphone sama wet ne ko yow ana silmaxa yi nga di defal social nee na mu ne ko silmaxa yaa ngi fii mu bëgg a waxtaan ak moom nee na jéeju nee na mu dow ba fale taxaw fa di wuyu téléphone waaw nee na nag yàggul nag ñu jékkee-jékki rek dégg na am na étage te dene woon amul kër de
dane woon awma sax fondement kër bu muy ñëw ci ñun lii la wax mu ne sama kër baay laa dëkk te dafa xat ma leen di defaral ngeen di jaay gore di waaye dafa jékki-jékki fi mu ne nee nañ de si 4e étage lay fanaan fi mu ne bi la ah loolu lañ dégg ñun de dégg rek lañ ci am de te itam bu feebare bu amee problème buñ ko bëggee seeti danaan déedéet bu leen ñëw kër ga waaw ngeen war a xam ne nag yéen ñii nga xamante ne yéen a ñuy seetaan ngeen war a xam ne nag kër gi fii mu ko tabax am na lum ci taamu gis nga bu ñu noppi woon rek ne ceel la waxuñu dara billahi wallahi taala Pape Niang di am takkusaan mu ñëw fi rek ne jóg leen taxaw bu ñu jógee rek mu ne ci kër gi maa ko tabaxoon dama koo soxla mu wutal ñu feneen rek yóbbu ñu fa man moom xalaat naa loolu parce que ci ay waxam la. mais dëkk bi ngeen dëkkee fii ba léegi mosoo leen am ay jafe-jafe wala dara arrivé leen loo xamante ne danger. aha kay am na kay ndax lii gën a métti kay mooy ñàkk am loo lekk xam nga ne lekk ñàkk lekk moom baaxut te toog nañ fi ay fan yoo xamante ne yii dinañu koy dem marché Tivaouane ba wàcc ah daanaka yenn saa yi du mel ni mu war a mel. waaye su ko defee sécurité ndax nit mu fay jéem a dugg di sàkk. yàggul dara loolu moom yàggul ci fan yii rek la man sax fekke wu ma ko de ñi ko fekke ñoo ngi nii toog loolu moom man damaa ñëw rek ma tombe ñu di koy wax ma ñëw fii fogga leen rek ma jékkee-jékki rek ma dégg ñuy wax ci suuf ma ne yéen ubbi leen ñuy wax ci suuf man waa lu xew ñu ubbi ma dugg ñu ne ah fan yi daal dafa am kuy ñëw fii daal dinu nuyu ndeke moom day tegale ay xeer daal ba ci kaw mu taxaw jàkkaarlu palanteer saal bi di nuyoo loolu wóorul fii ci boppam mooy danse ci silmaxa ñun xam nañ ne fii dana mos a nekk Tiwaawan incha allah fii dana mos a nekk comme biir Tiwaawan bu soobee yàlla waaye nag ñun def loolu dañ koo mënta xaar fii amuñu ko ñu nekkal waaw waaw ñu di ñuy dimbali rek wallaay amuñu ko ok salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu nag di leen dalal bu baax waaw di leen dalal bu baax fii ci dëkkuwaay bi waaw man maa ngi tudd Mamadou Ba Pape Niang nag defal nañu loo xamante ne suñu mbokk musuñ koo defal waaw ndax dañoo nekkoon ci jaaxle mu am ku ñu nekkaloon mu tudd Ibrahima Diédhiou moom sax moom moo ko xam ba ñu nekkee ci jaaxle borom kër gi di ñu indil ay jafe-jafe ba Diédhiou ci boppam demoon na ba joteeg borom kër gi ba ñu naroon dem police ndax ni situation bi demee borom kër gi daan jël ay xeer di fatt douche bi ba ñu am problème moom Diédhiou bu gisee loolu day ñëw jël ay loxoom dindi ko dem yoonam ba am benn bés mu ne ma ah man de am na ku ma fi gis kuy def social dinaa dem ci moom nag wax ko comme man aw ma doole bu ma leen jàppale ba mu fa demee expliqué ko waa ji ñëw foofu gis kër gi nu mel defal ñu benn vidéo lu yàggul dara am lu ñu jotoon dajale jox ko suñu góor gi boobu mu ngi dund yàlla na ko yàlla yërëm muy sama nijaay ba ñu aménagé ñu benn appartement fële ci mbedd Fass ki ci jàppoon moom mooy kii Mbaye Diagne footballeur wax dëgg yàlla ñu defaral ñu appartement bu baax ñu dëkk ci ñu fayal ñu ko pendant un an waaw jëndaloon nañ ñu ay lal indiloon nañ ñu ay dund ak lépp waaye nag maa ngi dégg Pape Niang naan ñii dama leen di xootel tabaski dama leen di xootel korité wax dëgg yàlla loolu amul loolu yëpp maa ngi koy dégg te loolu mu wax noonu ne mu ngi ñuy xootel tabaski ak korité non loolu moom wax dëgg yàlla amul waaw loolu moom dara amu ci sama diggante ak yàlla rek a tax may wax loolu mu wax dara amu ci waaw nit nag moom da ngay wax rek te yàlla tax loolu yëpp maa ngi koy dégg waaw mu ngi taxaw ne kër gi dañ koo bëgg a jaay mukk ci àdduna musul am musuñu wax waxu jaay kan la ñuy jox dëkkuwaay amoo foo dëkk ngay jël dëkkuwaay bi di ko jaay dañu xoolaat loolu dafa mën a nekk kon kay xanaa moom li mu bëggoon la amul rek moo tax mu waxee noonu waaye jaay bi moom
wax dëgg yàlla ñun musuñu wax waxu jaay dafa fekk ne fii ñu mu indi ñu dafa nekk lu ñu arrangé mënuñu demal suñu bopp bu ñu génnee pour doxi suñu soxla dañ ñoo yóbbu bu ñuy yalwaani paa beeg maire bi ngeen fi gis ñoom ñoo ñu yóbbu ba marché après dañuy bu ñuy fa nekkee ba ay 10 heures dañuy jëlaat charrette ñëw loolu daal lañ fi nekkee nekk ci ay situation yu metti saa yu ñu ko woowee mu naan ma dinaa ñëw tey dinaa ñëw suba damaa am nangam di fausse rendez-vous saa su nekk ba mujj gi ñu jaaxle woo ko wax ko chef de quartier bi ñu woote réunion fii ñu ñëpp ñu toog Pape Niang toog instant boobu mënoon nañu wax lan moo tax moom mu téye kayit bi waaye deful loolu dafa toog ci biir mbooloo mi ñi wax ak moom mu naan kayit bi du mbokk du deret amul kenn ku mën a wax ba ma joxe kayit yi boo leen mu ne ngeen dëkk boo leen mu vous dégagez carrément lii la Pape Niang wax lii la Pape Niang wax ci kanamu chef de quartier loolu la wax ñëpp di dégg. Pape Niang moom da ngeen ko waxoon kër gi moom moo ko moom wala xaalisam dañuy dem waxoon leen kër gi sama kër la dama leen abar rek wala. Pape Niang nit ñee dajale seen xaalis jox ko pour mu tabaxal ñu kër terrain bi ñu nekk nii sax nee na dafa am kuñ ko may te kooku ci biir dëkk bi la dëkk mais nanguwul ko wax turam waaw nit ñee dajale seen alal def ci moom nag nee na jaay na otoom loolu la wax loolu nag yàlla rek moo xam man de xawma ci dara jaay na otoom jaayul otoom loolu yëpp yàlla rek moo xam ñii def te yàlla rek tax ñoo yëkkati seen xaalis dajale jox ko pour mu tabaxal ñu kër gi te ba muy tabax kër gi famille silmaxa la wax waaw famille silmaxa la wax waaw ñi dem ba ci biir nag mu commencé ci indi loo xam ne ñun xamuñu ko. courant bi moom yàlla dimbali nañ dañ koy jënd waaw courant bi woyofal la ndox mi léeg-léeg jàmm yàlla ñoo ciy jàpp parce que bañ fi njëkk a sànc jaaxle woon nañ fi ba amuñu nu ñu def ba fay facture bi sama yaay moo ko woo ne ko pap ñun kat fu mu nekk nii dañoo nekk ci jaaxle am nañu facture te musuñ fee am facture bu toll nii facture mu ngi tolloon ci 51 500 pap ne ko man loolu sama yoon nekku ci xawma ci dara lii la ko wax loolu la ko tontu te billaahi kër gi ma ñuy ñëw robinet yi fi nekkoon dara baaxu ci woon ñu ba mujj gi man maa mujj ànd ak pap yi ñu dem jàkk boobu sax maa ngi nekkoon ci feebar ma dem fa ba ñu jullee ba pare ma tàllal facture bi wax ko jàmm yàlla ne leen nañ ci jàpp boobu la kilifa bi muy chef de quartier bi dégg loolu ne ma noppil nag man incha allah dinaa ci def lu may def ci la xëy benn bés fay facture bi indil ñu reçu bi jox ñu ko xaalis yi ñu ci jotoon am ay matériel lañ ko defaraatee châssis yi fi yàqu woon ak robinet yi yooyu lañ ci mujj defaraat buntu yi sax baaxul woon buntu yi am na ci buntu yoo xam ne baaxul woon waaw. bi ngeen demee ci police bi est-ce que après yéen xam ngeen Pape Niang lan la fa wax ni moo tax mu téye kayit foofu ci police bi. ah man de ñooñu jotoon laaj maire bi lañ laajoon ak xarim yi waaw moom lañ ñoom la ñu laajoon ak Ibrahima Diédhiou ñooñu daal ñoo demoon ñooñu la ñu doon laaj mais man ak Jibi moom jotuñu woon laaj Jibi moom ñëwoon na démb waaw. waaye ndax yéen actuellement nii am ngeen feneen foo xamante ni gis ngeen ni war ngeen faa mën a dugg ci biir dëkk bi pour dëkk fa même bu fekkee dañ ngeen koy léegi wala dañ ngeen ko abal wala da ngeen a am décision bi rek. ah ñun daal dañoo bëgg ku ñu jàppale. ñu am daal ku ñu jàppale fii ci ñu am fu ñu nekk ci biir dëkk bi ñi gis nit ñi di leen dégg ñun de loolu mooy lu ñu gënal waaw bañu kër gi nii suñu xel nekkul ci jaay ko musuñu wax waxu jaay moom rek mooy taxaw ci internet bi di wax waxu jaay waaye wallahi waxu jaay musuñu ko wax. Elhadj Mbengue ndox ci bi. ku ne xam na ne boobu ba léegi mi ngi fi ñëw di leen jàppale ci liggéey bi mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy wax lu nekk parce que jàpp ni moom moo bëgg a jaay kër gi. est-ce que noonu la demee wala déet. Elhadj benn waay moo ñu booleeg moom ndax jamono jooju dafa fekkoon ñu sonn suñu dundi jafe lool ba góor gi dem am ko mu xamanteel kooku boole ñoog Elhadj Elhadj ba mu fi ñëwee defal ñu vidéo ñu expliqué ko lépp nu mu demee ba ñu joxoon ko facture ndox bi mu boole ko ci vidéo bi waaw te Elhadj tey bu ñu xamee Pape Niang moo tax Elhadj xam ñu waaw ndax ba ñuy sanc fii nii
moom ñëwoon na bokkoon na ci ñi fi ñëwoon pour kër gi waaye bu ñu taxawee ne El Hadj moom moo ñu influencé pour ñu jaay kër gi loolu ku ko ci wax yaa ngi wax lu dëgg loolu amul El Hadj moom bañ na ko ba bu ñu defalee social bala ñu koo gisaat yàlla xam waaw bala ñu koo gisaat yàlla xam. waaye amul kenn ku nekk seen ginnaaw di leen influencer pour ngeen. amul kenn ku nekk suñu ginnaaw duñu influencer naan ñu jaay leen kër gi nangam ak nangam loolu musul am. loolu musul am xam nga sëñ bi gis nga nit ñi xam nañu dëgg ak lu ci gannaaw dëgg lépp xam nañ ko ñun ba ñu waxee waxu pour récupérer kayit yi rek ci la Pape Niang commencé indi ñu ay problème te yàlla xam na ne ay jamono Dakar daan nañ fa am problème de daan nañ fa am problème ñu woo Ibrahima Diédhiou woo benn site pour mu ñëw filmel ñu pour nit ñi mun ñoo jàppale mu ñëw foofu indil ñu foofu problème ba mook Ibrahima Diédhiou ñu jote te jamono jooju daan nañu toog 4 weer yoo xamante ne daawuñu woon am ndox Ibrahima Diédhiou moo daan jël lu mat 20 bidons di yéeg ak moom ci kaw escalier yi ndax ñàkk ndox gu metti gi ñu nekkee woon Dakar waaw. ñoom ñii sax doon nañu rooti ñoom ñaar ñii nga gis ñu toog nii dañ doon rooti te kenn ki boobu mu ngi ëmb ba 10 sax bi ñu yéeg ci escalier yi man damay jaaxle di tiit ci seeni mbir te dañ doon dem di rooti kenn ki sax mës naa dem ba di rooti ba benn dof dóor ko fa mu ñibbi si di jaaxle sax naan ab dof moo ma dóor tey. yéen daal bu ñu leen déggee mooy fi ngeen ne amul sécurité daal. loolu moo waral ngeen bëgg a génn dugg si dëkk. waaw mais amul leneen loo xamante ne nekk na ci ginnaaw. nekk seen ginnaaw. déedéet amul de. amul dara lu nekk ci ginnaaw. beneen bis tamit toog tamit kër gi nekkoo leen si koo xamante ne mën na leen a jàppale ndax ñi fi nekk ni ngeen dañuy dem. waaw dañuy dem di ñibbi. kon bu ñu ñibbi amul kenn koo xamante ne si yéen yàlla may na ko ay kër pour mu mën a gis. déedéet jàppale moroomam. amul de. amul ko. lan mooy seen kàddu gu mujj. léegi sunu kàddu gu mujj daal mooy daal ñun daal ku ñu jàppale rek lañu bëgg jàppale gi nag mooy bu ñu ubbee buntu kër ne bismillah ñu daal di dégg kuy wax sunu wet loolu daal lañu soxla loolu rek mooy sunu problème ndax moom wax dëgg yàlla famille silmaxa la jële woon pour kër gi waaye ba mu meree ndax dane woon aawo bi bokkul ci kër gi de moo ko waxoon wallaahi moo ne woon aawo bi bokku ca am na fi temps sax jaay na ko fi càccum ceeb mu ne waaw moom kay bu jógee fa mu cene ba ñëw fi rek sàcc si ceeb moo ko fi tax wallaahi aaw bi démb indi na ko police te musul nangu aaw bi am soxla ci kër gi su ko musaan aaw Omar papa Omar mi mu ne moom la def turam ci kayit bi dene woon kooku comme day xool bokkul ci kër gi amu ci wàll waaye bu mu demee ba mer moom moo ko woo téléphone xool moo tax démb ba mu ñëwee accident gay bu mu gisee kooku dene waaw madame bii ñëw tey de moom ñëwul woon mu ne waaw man maa ko woo parce que silmaxa yi dañ koo bëgg a nax féetewoo kër gi moom du ci am wàll te wallaahi ci kaw asamaan la jëm waat laa mën a def billaahi Pape Niang dene woon awa bokkul ci kër gi ay njabootam bokkuñu ci mais démb daal moom moo ko jëli cene ba indi ko kër gi daal ñun famille silmaxa yëpp ñoo ko bokkoon waaye génne nañu ci proposé wu leen ngeen jël avocat wala yéen ngeen jéem wut avocat bu leen di toppal dossier yi. moom de moom nee na moom dana wut ak avocat démb daal dene man maa ngi dem tribunal ndax damay wuti avocat bu may layel ñu ne ko ñun de yàlla rek doy nañu avocat ak suñu bopp. waaw mais genre dossier yi moom bu amee day laaj yéen tamit ngeen jël avocat comme que yéen tamit day soxla ngeen di soxla seen wet ku leen di dimbali te genre dossier yooyu avocat moo si mën a xuus. yéen tamit loolu proposition la rek. wallaay ngeen mën a jël avocat ngeen lancé appel bi. xanaa avocat yi ñoom mën nañoo ñëw jël leen en charge ci gratuit dimbali leen ci. waaw après ñu xoolal ñu rek ndax ñun de wax dëgg yàlla xanaa bu dul Mamadou mi moo fi xam ci affaire avocat dara. avocat moom kenn la comme da lay dimbali rek. waaw waaw bi ñu jox kayit yi mooy sama borom kër waaw mooy sama borom kër. lan la problème bi demee. ah problème bi daal mu demee mooy Pape daal ba ñuy soog a xam defoon lu baax yal na ko yàlla fay lu baax li mu defoon ndaxte jële woon nañ ci salte wax dëgg yàlla jële nañ ci kër gu métti ñuy sotti ay gaanuwaay te mënuñu cee dara ba Ibrahima Diédhiou moom nga xamante ne moo ñu booleeg Pape di ci sonn xeex nag sax ak borom kër gi ndax problème boobu waaye ba mu gisee Pape rek ñu yaakaar ne problème bi dina saafaroo moom it mu jéem cee def li mu man defoon na ci li mu man yal na ko yàlla fay
ndaxte ba mu vidéo ba mu am jëndal nañu lal bu ne ak armoire am ma jëndal suñu xale yi ñaari matelas yu ndaw ak ñaari matelas yeneen mu jëndal ravitaillement 6 mois waaye nag ci ginnaaw gi problème bi nag mu commencé nag ba mu demee nag mu xam ne moom dina baax mu commencé dugal li nga xamante ne ñun xamuñu ko ndaxte moom ba mu fi ñëwee bañ ko waxee kayit yi moom ba mu fi ñëwee wax dëgg yàlla li mu wax moo tax moo yokk ko sax ñu dem ci yoon waaye yoon rafetul ndax moom moo fi toog mu ne yéen kayit yi mënoo leen kaa jot seen mbokk deret mënu koo jot seen mbokk meen mënu koo jot policier sax mënu cee jot ndaxte man am naa sama avocat bopp loolu wax ba ñu toogee ba ñu xalaat nag ñooy kii est-ce que duñ dem ak moom ci yoon boobu nag la ñu commencé di dem ci yoon bi waaye démb ba mu ñëwee ci yoon man de dégg moom wax leen dara daal dégg naa daal mu ne leen kayit yi di fas naa kaa yéene joxe loolu daal dégg naa ko. loolu dégg nga ne mu ne fas yéene na leen delloo kayit dégg ma wax na ko policier bi de xam nga nag dina ko def wala diit na waaw wax na ko moom waaye kër gi moom xalaatuñ koo jaay loolu moom ñaanuñu ko yàlla waaye bu ñu amoon nag dugg ci biir nit ñi ndaxte silmaxa moom nit moo ko mën a jàppale silmaxa kese ay njabootam ñëpp silmaxa mënul nekk moom kese de ndax bu dara ñëwee doo gis boo réer le dara doo ko gis silmaxa daal daa war a ko dimbali man ma ay wax moom wax di yàlla mënuma ko